kon Dougar sa adversaire yi le 28 nan lay demee ak noo koy pare. Dougar waxal ci kaw. Dougar waxal ci kaw nga koy sax bi. Pousse dégg nga li nga xamante ni moom la Dougar wax nee na reem yi mooy sa musiba nee na mu leen ñaan bul dem latéral bul dem fenn taxawal dina la dóor dóor yu métti loolu nag moom fi ma taxaw déggoo ko. moom nee na ay may musiba doomu aadama la may doomu aadama amul dara lu ma ko comprendre leneen loo doon la concerne man li ma concerne nga mooy lan ma war a indi le 28 te incha allah dinaa fa indi waaw loo indi loo indi leer na ma leer yàlla pour bii yaa ak Cheikh Massa Sall boo taxawee balaa ñu leen doon lamb waaw mais da nga wax léegi benn wax bu garaaw mun la nit rek nga mel ko du ma nit kon du ma nit ndax xamoon naa nit kese dama koy ñëw mais kii dama koy ñëw moo doon mu doon nit kese si moom kon lan nga loolu dama ko wax moom gis nga nga dégg man kay sama ndaw si ñii dégg si moo doon nit kese si moom ñëw moom fan la teg ne man ñemee moom Dougar moom ragal bu ma la ragaloon du ma jël sa avance góor du taxaw ci kaw suuf ma way daw déggoo ma Dougar man du ma daw góor du yërëm góor boo ma jekkoo mën ma lekk ma déggoo ma boo ma nee lekk laa lekk ma yow da ngaa baax di wax ni rek sa waay déggoo ma déggoo ma lii xew suba yàlla kii rek am doole ndax moom mooy jël bopp di nga xeex di nga bëri mu lay neex mu lay naqari danga naa bi ngay bañ di nga ko def parce que pataane bëggoo dox dox bu bari arrangé wu la moom nee na lay dóor nga wàcc ko yéen nag ko bëri loo ko xeex day teg xel dama koo xam bu baax du xeex li ñu def nii xoolal ay genre texe la pour bëgg nga taxaw bu ñu mel ni mooy sama papa maanaam taxawal ma ñëw bu arbitre bi sifflé balaa ngaa kii daal neex. doolay daw li ngeen wax nii man xam naa yow dëgg yàlla préparé moom wàllu noonu man incha allah yàlla dinaa nga wadaat. donc bu ma waat mais Dougar nag Dougar jox ma cër ma waxuma moom jox ma cër sax mun la daal moo suuf li muy sori ci man su ma ko ci bëri. waa léegi moom na wax man lan laay sóor ci moom na wax man ndax dafa am benn point bu may sóor ci moom. pour lépp ngay sori ci man. mooy lan kii benn nag laay sóor ci yow.
moo ko sa biir bi ngay xam apprendre loolu aw ma dara mooy ay c'est comme ça comme c'est bon man xanaa la 130 kilos laa posé. loolu sa problème la man soxla ma 130 kilos xam nga soxla ma 130 kilos man damay bëri mënoo. te yow maamu kat nga xam nga loolu sa problème man bëri kat laa su ma maam may sa kaw. waaw maa ngi lay xaar billaay doo ci jëlee. waaw jërëjëf ay c'est dernier mot waaw ay c'est dernier mot loolu laa leen protéine man moo neex laay naan maa ngi gërëm Mourou. waaw war naa la protéine. coono ak yow. loolu sa yoon newu ci du yow yaa may wax lu may def suma yaram. da ngay tax loolu da ngay def mënoo ci man ñaar dégg nga da ngaa mënoo ci man ñaar. loolu la neexee tamit waaw amul problème ñëwal ma ne nga ñëw loolu laa wax ñëwal yow yaa amul ñëwal boobaa ngay xam ni góor du yërëm góor dugal moo ci man ñaari man incha allah yow su ñu tëjoon ci nekk ak meneen saa ñu bitti ji loolu wax dafa la ñeel loolu yàgg nañu ko dégg loolu man am na ay mbër yu bëri yu ma dajal wax na lu lii te après xam nga fu ñu mujjee non waaye man kay la amul problème anyway Ousmane mais yow dinaa la yëgal ñaar bu ñu bëree ba pare bu ñu bëree ba pare bu ñu bëree ba pare man yow Ousmane la ma bëree waa sama dégg bu ñu bëree ba pare su ma la rombee di nga ne ma gàpp loolu man maa la ko ok léegi xam nga bon basa ma posé la question non dama lay posé question non dama lay posé question waaye déglu da ngaa toog sama dënn. Ousseyn ñaata nit laa toog seen dënn seen bopp. waaw mais loolu dégg nga da nga ne ñoom ne. mais yow say supérieur ñoo nangu. ma ne da nga ne ñoom ne ma. mais yow say supérieur da nga ne mais ma posé une question nangu nga ma posé une question. sa dernier mot. waaw maa ngi gërëm Père Ba waaw xam naa xamuma nag mais xam naa ba may nekk baax ak moom su ma leen góor ñoo la muy assurance maladie moom am maa nga suñu kër lañ daan añee assurance maladie moom am maa nga suñu kër lañ daan añee si sama yaay day jaay assurance boobu maa ngi nekk xale bu tuuti xamuma nag moo tax damay toog di ko si daan man di la woon xaalisu lamp lañ ma génnee xam naa ne si lamp bu baax man su ma bàyyi dafa def bu nekk daal taxaw ma nag nekk fii pour wax ay naan mais maa ngi gërëm waa Parcelles Cambérène waa Doole waa Xëy waa ECHO man doomu ECHO la ak Cambérène ak Doole ak Xëy maa ngi leen di woo bu baax di woo waa Cambérène tamit Parcelles 1 ba 26 ñëpp maa ngi leen di woo autorité Parcelles maa ngi leen di woo di ñëw jël lii incha allah ñoom boo fay di woo MP ma yaay maa ngi koy woo bu baax borom restaurant maa ngi woo Parcelles bàyyi ma kenn ak doomu dëkk bi doomu dëkk bi gis naa li mu def ci kaw. jërëjëf Douga looy wax sa dernier mot. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di sant sama bopp bu baax di sant ñu lay ñaanal bu baax di leen tàllal sama bopp bu baax. foofu la ko teg de. di sant seen Aliou Mbaye Ahmed maa ngi koy sant bu baax a baax yow daal laa sant bu baax. wóor naa ma lamb su ma ko demoon. wallaay foofu nga ko teg bëri nga sama koñ ñu daal nga def ñaari fan yor fas di ñëw di wër Senghor nga wër Senghor ñaari fan bari yàlla di wër si Senghor chaque jour mu ñëw fa gaare fas ci koñ ba ba sonn wër nii am doole ji bare doole nee naa yàlla fa ki amul doole dañuy sabablu rek xam nga di dem ba waaw kii di sant sama góor bi bu baax di sant sama yaay lan xam nga di sant solo bu baax a baax di sant wàllu ak moom bu baax di yàlla suba njabootam ñëpp la ñu tàggat sama di sant wàllu di wax ñu jàpp ci combat bi man géej waa laa bi mooy sama 21e combat man du war maa wax bi mooy sama 21e man toujours naa la ba tey xaw ma naa ne amul. non billaahi wallaahi wa taala damay bëre combat pare mu ngi jàpp du mat 200 dama def kii waay loolu du yoon ma defar sama palmarès moom rafet soo noonu la si bu dama moom dama rafet mais même ñaata victoire man 18 victoire la am xam nga nee naa daw na àdduna li ñuy wax rek ki lay solo mooy ki nga xam ne kooku ki ñu war a jàppale nga war a jàpp man su ma may combat damay def sama bien ba mu jeex ak Aliou Mbaye nee kese ñëwoon na damay jël samay nag jaay ba mu jeex soo ko wuti fenn damay leb ay bor damay toog ba ci beneen combat bu see yoon bi lii daay ba man bëri naa combat jëlal ko sama moom ñu la ko ñu koy laaj ci ay avance ak yooyu nga xam ne xam nga
santaat ñëpp nag di ñaanal sama boy góor maa koy sant bu baax di ñaanal góor yàlla baax na te li ñuy wax rek te ñaaka teewaat am na ñu ko maanee xam nga di waxaat waa di yàlla man doomu bii yàlla du ma wàllu yàlla man père suñu biir kër laa jox man di doomu daal kenn man gi yaay kenn ëppale wu ma te sama carrière négocié wu ma ko sonal ma ci kenn mais ma am loo xam ne nii ay ndaw suñu daje boo ko doon teg nit mooy loolu noonu yaa ma nga xam. d'accord bon autorité parcelles yi ak liggéey yooyu daal di leen jàppale. mais joxante leen loxo. mais jëf borom Brésil jëf. ay si joxante leen loxo.